dafa nekk di loo xam ne mën na nekk lu dangereux pour benn réew su fekkee ne ñi koy doxal dañoo doxal yu bon am na réew yoo xam ne dañoo tax ba fii ñu toog comme Somalie ci en Afrique dama joxe exemple boobu dañuy nekk réew yoo xam ne ne leen comme oto buy daw rek oto mën naa yóbbu nit fu mu jëm mais mën na koo ñàkk mën na koo def noo xam ne dootul dem fenn doxal politique c'est très important du yëfi kenn donc nag kenn nit la ñuy fal waaye bu boobaa du mën a nekk bopp kese fokk dafay jël ay xalaat di ko defar comme jigéen bi dugg di toog waaw bu ko defee ñu mën ko jëriñu maanaam affaire lii tax lay wax nga invité ma muy mbiri ci mbiri muy mbiri Sonko xam nga citoyen bu ordinaire la buy def benn action bu ordinaire boo xam ne ñi ngi koy def lu ko jiitu depuis 60 ans dañu amee indépendance ak lii waaw kon nag loolu lu war a mën a jàll la mais dafa lëkkaloo ak beneen dimension bu dugg ci doxalinam mooy dimension Casamance te Casamance dafa nekk benn donnée boo xam ne depuis ci rey dégg nga waaw yaa ngi dégg kon nag xamal ne depuis 1945 Casamance mi ngi nekk une composante importante ci Sénégal ak stabilité. mais fi nga bëgg a yóbbu wax ci nag xaw naa compliqué ah. waaw dama ne boo comprendre élément Casamance doo comprendre dara ci élément Sonko boo xam ne lu am importance la ci Casamance. mais ci wàllu jiiñante bi ay mbirum viol ak kii nu mu tuddee sax menace de mort ñu jiiñ la nga ne complot la joxoñ jiitu réew mi ci wàllu boppam ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom lay liggéey yow loolu noo ko jàngatee. waaw ni ma ko jàngatee delloo nuyoo la rek ku ne rek nam la nuyoo noonu nga koy fay su fekkee moom itam bu tusoolee sax ñu ne ko waaw yaa ngi ñuy wàllu corona loolu itam dafay indi problème man affaire jiiñante affaire côté boobu du ma ci wax yoonam ci wax duñ koy gëstu sama ñëw mais man ni ma ko waxee woon démb bind wax ne d'accord moom pour ñu dugal ko kaso parce que itam doxalin li ngay doxal ak sa adversaire bu dee yaa yor doole dafay impacté ci politique réew mi ci ni may koy dawal oto da ngay bañ mu dal fu warta dal bu dalee fu warta dal dootul dem. mais da nga ni da nga koy bàyyi ak yoon kay mooy dogal kuy dugg kaso. ku dul dugg kaso. côté tout moom la dégg nga yoon xam nañu boo xamee ne yegg na ci foo xam ne dafa nekk lu laalanteeg état bi ak nation bi boo boobaa yoon boo fa nekk dañ koy saytu c'est pas pour rien que ñu jël président de la République def ko président conseil supérieur de la magistrature jox ko droit de grâce jox ko attaché ci moom le parquet maanaam boo leen procureur donc loolu bu xasee ba am nekkatuñu en zone ordinaire loolu bokkul ak sàmm surabaale boo xam ne soo maaf gi daje nañu waxante nañ def nañ lii di ñeente ni non da ciy génn dafay nekk une affaire d'État une affaire politique nationale ñu xoolal tey Donald Trump. mais léegi Ahmed Khalifa Niass bu fekkee li ñuy ko tuumaal moo ko def léegi nag noo ko gisee. dama ni loola dama koy bàyyi ak ñi nga xam ne loolu mooy seen métier
waaye. mais léegi diggante li ma tax di wax li tax yéen souvent yéen ñii dulli journalisme bi di ngeen di désinformer nit ñi parce que da ngay débat bi da nga koy dawalee noo xam ne débat bi dafay nit ñi xam-xam ma ci waroon a xam ne duñ ko xam man fi ne maa ngi waxee affaire MFDC bañ koy sos ci jamono yi bu jàlloo ak. MFDC nag moo amul yoon ci wax ji Ahmed Khalifa Niass itam. waaw xam nga kon ñu xam dara dina ñu doon garder keroog soo ñëpp élément MFDC la. donc ba ñu déggaat ñii yi ca àll ba ñëw Dakar pour affaire boobu ci la armée bi ñëw ramasser seen bagage yi ñu ko bàyyi woon wane nañ ko ci rajo yi télévision yi journaux yi donc loolu Sénégal yi duñu comprendre jamais parce que yéen dañuy def ay station simple 1+1=2 mais léegi am na boo xam ne alphanumérique ngay utilisé c'est que fi ne nit ñi comprendre ñu dara parce que yéen leen di dugal ci benn structure bu ndaw man mi nga xam ne 68 ci la ma fekk te gis nga ña doon wax 68 wër Senghor donc monsieur le président vous êtes trop gentil vous êtes poète vous êtes ceci vous connaissez léegi ñeneen Sénégal tóor rek la ñu xam. mais sa wax ji moo yeggul ndax lu jóge ci salon lu jóge ci salon de massage nga yóbbu ko Casamance ci MFDC léegi lu tax nga jëlee wax ji wax ji Ahmed Khalifa. man li may xaw ma bul ma yëg. non dama ni. bàyyi ma wax li nga xam ne. bu ma ko lu tax nga invité ma pour éclairage. bàyyi ma def. léegi faram-fàcceel ñu. non waaw d'accord waaw faram-fàcceel ñu léegi Casamance. di nga man man ma ko lim laa ci 65 ans. dégg nga defal naa bi ma woo dama jàll da nga may déglu ma wax li ma bëgg a wax ñu dégg ko man laaj ma nga bàyyi ma ci la ma ñëw mu fekk ci li nga def bàyyi ma éclairé li nga mooy sama xalaat. aywa. ok dama ne MFDC ba juddoon Casamance ak Ibou Diallo ak ci Émile Badiane entre autres bon parti politique la woon Senghor ci ñi ko sos la woon la bokk ci la base après jël ko ak parti démocratique de Kédougou xam nga dafa affaire yi rek parti loolu bu Madi si Soxo moom ñoo créé PS ñi tey tuddoon ci PS mais booba MFDC boobu dafa inclus woon sur la vie nationale tey jii yeneen boo dellusee éléments yi MFDC mi ngi bëgg a jógee ci mouvement armé war a dugg ci mouvement politique foofa Sonko am na fa avenir pour la pacification du pays bu mu ko jàppee bu ñu ko jàppul bés na ñëw moom rek mooy mën a wax waxu jàmm ak nguur gi pour que affaire xeexu Casamance jeex. léegi. sëñ bi Niass beneen bi li nga tey ñi taxaw li ma woowee tax ma ñëw élément bi mooy ci gën a am importance mooy tey ci taxaw ñi taxaw ne nañu dindi immunité Sonko malheureusement c'est les mêmes ñi waroo Senghor 68 ne ko na 2 étudiants yi te kooku 3 000 nee rek moo fi nekk li ci 103 000 ne leen na leen dóor na leen tas yi jàpp ay bàccili ay job de courant yóbbu leen armée ñu tëj leen yàq seen jàng yàq mu bëri ñu ne Senghor Sénégal dóor leen mu dóor pouvoir bi daanu ba ñu ne le pouvoir est dans la rue Cheikh général Alfred Diallo moom moo ni du def coup d'état mais on lui a proposé le pouvoir les mêmes sont en train de dire amat dóor dama leen di weer ndax boo leen weeroon réew mi yàq waaw tey nag yéen mu ci ay tur bu ko laajee danaa ko def. mais Moustapha Niass ngay waxal. Moustapha Niass ngay waxal. yow jëlal tur bu la neex man moo bëggee tur yow nag moo bëggee tur tur. Georges. man mooy tur doo ma ko tuddloo yow nag man na jël conclusion bu la neex. les mêmes sont en train de brûler le pays. Macky ay éléments la ak ay éléments lay utilisé. léegi sëñ bi Niass li ñu dese ci waxtu bëriwul. maanaam am na loo xam ne atmosphère bi ñuy créé c'est une atmosphère délétère. wala atmosphère délétère boobu li ñu dese ci waxtu bëriwul lu ci loxo MFDC ci ab problème bi nga xamante ne diggante ñaar nit la.
waaye boo ko gisee defee noonu ci sama gis yaa ngi induire en erreur nit ñi. ci naka. ci nga environnement c'est quelque chose d'important. c'est quelque chose d'important. dégg nga kii mën nga juddoo arrondissement Diouloulou dégg nga zone bi mu dëkk mooy fi Ousmane Badji dëkkoon mooy zone Cheikh Kouti mooy zone Chamsati sama nijaay ay dara foofu lañ nekk dégg nga ak Dar Salaam donc dafa am loo xam ne boo. comprendre ñu dara ci li ngay wax comprendre ñu dara Ahmed Khalifa Niass. waaw li ngay comprendre rek mooy l'histoire est en train de bégayer. Le même MFDC, il y a 70 ans ou presque, le même MFDC, c'est son élément MFDC. Même pour des négociations, ni des partis. Nous avons une analyse politique. Qu'est-ce qu'il y a derrière lui? Là, ce qui vous savez déterminer, c'est notre programme. Nous, nous les mêmes éléments. ñu doon menacé réew mi. sa kàddu yi nag mën naa taal dëkk bu la neexee yow xam nga yow yaa waxee noonu waaye man ma bëggee taal dëkk kon c'est pas bu nga di ma pour ma taal dëkk bi man damaa toog jàpp sama njàmbur nga woo ma ne ma kaay man damay def analyse ne la affaire yi am na ay danger les gens qui ont fait 68 et qui ont fait que le pouvoir était dans la rue c'est que ñoom seen bopp am nañ ci intérêt. parce que bu réew mi tàkkee xëy na am na ñu danañ dégg cër boo xam ne ñu ko dégg yooyu yëpp gis na il faut que ñu weer loolu sinon réew mi day tàkk. jërëjëf Ahmed Khalifa Niass kilifa diine kilifa politique jërëjëf mbokk yi yendoog jàmm jaajëfalaat Georges Assou Mbène ñu ngi lay ziar.